Mbectemi TV. Mbectemi TV. Au cœur du mouridisme. Au cœur du mouridisme. kon moo ngi noonu moom Serigne Touba bi mu nekkee ci nekkin woowu yi nag sàmm doon itam ku bëgg lu baax mësta xeebal kenn lu baax Serigne Touba doon itam ku bëgg nit ñi ngir suñu borom li mu wax ci alxuraan wala xadd karramnaa banii aadama wa hammalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati bëgg leen bëgg koo xamante ni jéggi na dayoo doon itam koo xamante ni ku bëgg alxuraan la waaye ku doon liggéeyal alxuraan la daan jàng alxuraan di ko jàngale daan jàngale xam-xam moom Cheikhul Khadim doon itam ku ragal yàlla lool bàyyee léppam nag suñu borom subhaanahu wa taala bàyyee googu mu bàyyee léppam suñu borom subhaanahu wa taala moo jaaxaloon nag ñu bari amul ku mas a taxaw ci kaw suuf ni Sëñ Tuubaa mas naa sàkku ci man ndimbal Sëñ Tuubaa jënn yitte la am kenn nay faj soxlaam kenn nay faj aajo mu suñu borom Sëñ Tuubaa amul kenn ku mas a taxaw ni mas na maa sant gërëm ma te fekk yow ñaar yi nekku ci moom walastu raadiyan xayral ilmi wa diin ci ñaar laay gërëme mooy xam-xam ak ragal yàlla doon ab jullit te bëgg rasulullahi alayhi salaatu wasalaam bi mu nekkee ci melokaan yooyu yi nag waajuram di dund mu nekk ak moom ci nekkin woowu yi ba ni nga xamante ni noonu la waajuram mu góor matale ab liggéeyam keroog bi ñu ko dencee ba noppi suñu Maam Anta Sali am na ko suñu borom doon di xewal ci jataay boobu bii ci lañ woowee Serigne Touba ngir bëgg koo woon a boole Lat Joor ci diir boobu itam sëriñ bi yéeme woon na lool ci nit ñi ni muy doxe ak ni mu wuteeg doxee du nit ñi kenn ku ne di wax la nga xam waaye loolu lépp nag taxul mu mas a génn benn yoon ndigal waajuram waxadee rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan sëriñ bi def ci liggéey bu am solo ihsaan googu ba waajuram gërëm ko mu taxawu ko ci biir taxawu ko ci biti ba ni liggéeyu waajuram mate mu jëbbal ko suñu borom subhaanahu wa taala léegi nag dellusiwaat ci daara ji ñu amoon yéene boole ko buuri àddina yi ngir ñaar bi ci njëkk mooy mu toog ci ñoom di leen atteel ñaareel ba mooy ñuy bokk ak moom lu mel ni dara ngay àddina di ko ko jox Sëñ Tuubaa xam nga lu mu wax xaalul yarkab li abwaabi shayaatiin tamus jawaa'iza tughni kulla maa hiin fa qultu hasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiyan xayral ilmi wa diini Sëñ Tuubaa ni man sama jëmm may tànk ñaari malaaka yi ma sunu borom booleel rus naa sax ñu may xool may dox di jëm ci kenn koo xam ne dañ lay askanale àddina ku dul yàlla bi mu waxee loolu mbooloo mi séddali ko ay xaaj ñi ni kii dañ waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa yaquluuna innahu la majnuun kii dafa am lu mu dese moo tax sëñ bi bind wax ni xaalu shafiun li sharfi anhumu bashari wa rahbati an zawil xisyaani fil basari xaalu shafiun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fii sahwi wa fii kadari ñii de nee nañ ku dese laa ndax lii ku dese rek a koy def ku dese laa nangu naa waaye bu fekkente ni dese gi damaa dese ci jublu gi ma jublu yàlla alhamdulilah sëñ bi nekk ci nekkin woowu yi mbir ñi di gën a avancé mu nekk ci nekkin woowu yi mu jógee Mbàkke Kajoor dikk Mbàkke Bawol jógee Mbàkke Bawol sanc Daaru Salaam bi mu sancee Daaru Salaam liggéey bi lislaam bi mu doon liggéey di gën di jóg ndax taalu loolu suñu Musaa Ka daan taalu yàlla bu mu taal
amul koo koy fayati ci Touba bi mu ñëwee Daaru Salaam jóge fa sañ ci Touba xam nga suñu borom amul lu muy maye suñu borom amul lu muy maye gis nga suñ Touba bëgg gi mu bëgg rasulullahi ak bëgg gi mu bëggoon a bokk ci ñi ànd ak rasulullahi alayhi salaam bi mu taxawee bëgg ko suñu borom da ko koo jaay wax yonent bi wax ko njëg yëpp xamal ko ni ko nag du yow dong yaa ko mas a waxaale ñu bari jaar nañ fi waxaale ko wax ko ni mu mel di salal ko ak yi ci nekk yëpp suñ Tuubaa tontu ko man binduma sama bopp bay xam poids bi mu war a jël ni muy toll waaye natt bi nu mu toll rek sama jom dékku na ko sëriñ bi suñ Musaa Ka nee na yan bañ yenoon xutbu ya ak ab daal ya te attanuñ ko moo ko fa paraw gaaya dëngëñ di wéy te tëwatul balaaya suutul ahwaani la am ci laaya dane sëriñ sëpp naaxis lañ bambay kaamil mbir yëpp suq lañ bambay kaamil man zakka bi dalika fal yu jaribu mooy jaribu ba bi taqarub daane sëriñ Tuubaa jaayante naag yàlla ni attan naa sama jëm attan na ko daal moo tax mu ne jaayante naag yàlla te mës ta xàcc rijaal yi seere nañ ko mës la sàcc googu yi mooy ni ko li suñu borom sant ab jullit Sëñ Tuubaa mësu cee rëcc le lu toll ni bën bënu puso catu puso Sëñ Tuubaa mooy ki nga xamante ni diirub ak dundam mësta fàtte yàlla benn saa Sëñ Tuubaa mooy koo xamante ni mësta topp bakkan dafa wax ni malaktu nafsiya wa sax saatu laayin Sëñ Tuubaa mooy ki nga xamante ni moo téye bakkanam waaye bakkanam téyewu ko Sëriñ Tuubaa nekk ci nekkin woowu yi nekk Mbàkke Daaru Salaam sañc Tuubaa mbooloo mi bari kenn ku nekk ak la ngay xalaat mu jógee Tuubaa dikk Mbàkke bari mbooloo mi bari ba ni nga xamante ni mooy sababu mu génn ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar si yeneen lëggéeyal ji sunu borom subhanahu wa taala fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di lii nga xamante ni moom la ñuy waajal muy màggal gi mooy bis bi sëriñ bi génne woon këram xoolal bi ñu génn ak ñi ko génne nga laaj leen ndax kii ngeen di génne lan la leen def tubaab yi mënuñoo bind fenn ni lii la leen Sëñ Tuubaa def ba tax ñu def ko lii loolu nga dégg si ni kon moom de ku ñu tooñ la pare génn ko waaye nag sëriñ bi xam na lépp beneen bi stop itam mooy dafa am lu njortu woon ci moom Sëñ Musaa Ka nee na njortoo ko lam di jul bi buurum ñooro ba Cheikh Malick ba imaam yi ñoor ku fi mas a jaar di woote ci turu lislaam rek njortoon nañ ko Sëñ Tuubaa keroog waaye sëriñ bi bokkut ak ñoom xam nga lan la waxoon Duudu ma Mbay ca Maayomba dañ ko woon du ma ñi ngeen daan sànq wallahi ab dërëm du wecc tànk Duudaa nga naan ko Bàmba yaa pànk waaye danga xam ne rijaal yëpp maa leen sànq sëriñ bi ni ko Duudu ma Mbay ndaw du sóoru maasum baayam waxantuma ku war a maaseeg maamam Sëñ Tuubaa doomu aadama yi rek ñoo koy gam-gamle waxoon na ko ci njaareem benn tubaab bu ñëwoon ànd ak kalboom ab xajam xaj bi bëri bi yëngu lool sëriñ bi taxu ko xaj bi daal borom bi moom bi ko yore woon xëcc na ko ba sonn te mun te daal sëriñ bi fi taxu xaj bi ne noonu moom xaj bi jaaxle laaj sëñ bi wax sëñ bi ni ko kii maa ko moom boobu léegi maa ngi koy téye mu bañ nga fi taxaw ko mu daal Sëñ Tuubaa la mu ko tontu keroog dañu ko Ahmadu lu yàlla bind da ko war a ragal doomu aadama rekk ko ñeme te nuroo gi bind tax Sëñ Tuubaa nee na soo ragalee yàlla lépp lu dul yàlla da lay ragal Sëñ Tuubaa nee na soo ragalee yàlla lépp lu dul yàlla da lay ragal Sëñ Tuubaa ragal yàlla ci moom la fekk baax tawxiid yi ñu soxla ci ab jullit Sëñ Tuubaa ci moom la fekk baax
mooy koo xamante ni mësta fowe ndigalal borom. koo mën a doon ci kaw suuf soo toogee ak Sëñ Tuubaa ba waxtu nodd di jot noppe ngaa am kàddoom li fekk nodd gi dara te bu nodd ga daanee noppe ngaa am ab jataam li fekk julli jul ba noppi. Sëñ Tuubaa mooy koo xamante ni yàlla wax li suñ borom wax ci alxuraan ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Sëñ Tuubaa ko fi nekk woon. sëriñ bi nee na ñaari wamaa yi bi ma ko gisee ci alxuraan laa jàpp génn gi bàyyi génn gi. mi gisee suñu borom ni wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. daa di wax ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Sëñ Tuubaa nee na ci laa bàyyi wa maa min daabbatin dikk jàpp wa maa xalaqtul jinna. suñu borom nee na maa leen bind wutal leen biir lépp lu ca war lu ne dinaa leen ko ci def. Sëñ Tuubaa nee na bi ma xamee ne sama biir bopp lu ca mën a dem suñu borom moo ko jël en charge maanaam moo ko yàlla moo ma ko jox ci laa ko bañ a defati si joxe ci yitte. sama biir bàmmeel lépp loo xamante ni lu ca dem maa ko fay def ci laay fexe liggéey sama ëllëg. daana wax ni góorgóorlu leen bu baax ci jaamu yàlla ndax bàmmeel mii ku ca def dinañ la ca def ku ca deful dana la ca def. kon góorgóorlu ba fexe koo def. misaale ko nag ci lal bu bees kër bu bees néeg bu bees daal wax ne boo defaree kër mu nekk kër bu bees nga dem wuti lal bu bees dikk tëdd ca guddi googu yi nga fa tëdd. Sëñ Tuubaa nee na matt ci kaw lal bi yàgg fa yóbbaale waaye fekkoo ko fa. daana wax ni bàmmeel lu ca naqari doomu aadama am nekk ci biir bàmmeelam di ko jooy moo ko jëf ci kaw suuf. kon na ngeen góorgóorlu lu baax te rafetal doon ku doon rasulillahi ci zaahir doon na ko ci baatin. mu jot mbir mi dogal bi agsi liggéey bi tàmbali wala yaatal liggéey bi tàmbali yaatul liggéey bi mu daal di fas yéene nag dem ci tukki géej gi ñëw Ndar. ñu jotee ndigal nga doog a dikk Ndar. ci yoon bi ci la tàmbalee asmaa al badr. ci yoon wi ci la Sëriñ Tuubaa waxe woon ni bi kawnikal baaqiya kuffa mawti ilam nasaara wastami' li sawti. nee na suñu borom mi aji des ci moo ma fegal sama bakkan ci loxol nasaraan si. bi mu demee Ndar xam nga lan la wax sëñ Ahmadou Ndiaye maa bii damay dem damay dellusi waaye ngeen nga xam ne damay dellusi ñaari bayit yi laa lay jox nga seede ko. asiiru ma'al abraari asiiru damay dem waaye damay dellusi. lan la ma'al axyaari lillaahi wan nabi damay dem rek ngir yàlla ak rasulillahi alayhi salaatu wa salaam waaye maa ngi dem maa ngi ñëw. loolu sëñ Moussa Ka wax ni loolu Ahmadou Ndiaye maa bi wan ko asiiru ni ko yaa may seede damay dem dellusi rek. mu nekk Ndar am fa ñeent fukki fan. Sëñ Tuubaa nekk Ndar am fa ñeent fukki fan. ci ñeent fukki fan yooyu yi lépp luñ yaakaar ni lii mën naa éliminer mën naa dagg dundu doomu aadama rek def nañ ko Sëñ Tuubaa ca Ndar. lépp luñ jàpp ni lii mën naa matal dundu doomu aadama def nañ ko Sëñ Tuubaa ca Ndar. ca Ndar ca lañu wooye woon sëriñ su bari ci biir réew mi. ca Ndar fa la bureau ba ne. ca Ndar fa la gaynde ga nekkoon. wax naa la léegi ne la Sëñ Tuubaa nee na ku ragal yàlla te muy dëgg ci yow lépp lu yàlla bind da lay ragal. sëriñ bi mu nekkee Ndar jóge Louga dugg gaal jéeri mooy saxaar dem Ndar. bi mu demee Ndar am fa ñeent fukki fan ci bisu ñeent fukkeelu fan ba jóge Ndar dikk Dakar bisu alxames. waaye ci fanweeri fan yeeg juróom-ñeent yam def Ndar pexe mu ne def nañ ko. musima bu ne naan lañ ko fa. ca Ndar xiifal bi nga xamante ni bakkan doomu aadama bu ne day soxla lekk ak naan jéem nañ ko ci Sëñ Tuubaa. te moo ne li ñuy wax prison kuñ fa denc lépp luñ jàpp ni xeetu mettital la ba ca gën a metti mooy xiif. Sëñ Tuubaa
mooy ki nga xamante ni daanaka diiru dundam gépp da ko woor lu dul bis yi nga xamante ni ay bisi ay la am na génn kilifa gu baax nee na foo ko daan fekk bu ñu ne fii moo fi doon xéewloo da ngay jàpp ni nit a yor baaraam rek dugal ko ci génn waat ko ci mooy ki nga xamante ni li dagan ci wàllug lekk dagan ci wàllug naan moo ko daan jaayante bañ koo def ngir liggéeyal yàlla loolu suñ moo saaka naan nit ak juróom-ñett ci ay mu baax sëñ Tuubaa bàyyi loolu mu nekkee Ndar ñu nas ay pexe yëpp benn sottiwu ci Sëriñ Tuubaa mooy ki nga xamante ni ku dox diggam ak suñu borom ku bëgg a dox diggam ak suñu borom jaay na la ba kanam Sëriñ Tuubaa mooy ki nga xamante ni képp koo xamante ni jóg nga taxaw bëgg a dox ci diggam ak boroomam jaay nga ko sa bakkan ba lay taxaw jëflante ak yow waaye leneen lu dul loolu bàyyi woon na ko tubaab bi moo tax ca Ndar ba tubaab ba taxawee ni mooy yàlla keroog la Sëriñ Tuubaa doon avocat suñu borom ci kaw suuf yonent la ko wax da ko fekk fa mu toog mu joxal ko nawlim yëpp toog Sëriñ Tuubaa ni ko waxoon dëgg suñu borom kenn la te moo la bind te balay yàgg sax yow mi léegi ñu fàtte la foofu moo fa représenté l'islam keroog pexe yooyu jeex fañ ko dugaloon boole ko gaynde guñ xiifal te ku ne xam na gaynde ak doomu aadamay kese bu ragalul yàlla fi gaynde mën a jaar ak moom Sëñ Tuubaa ñu boole ko foofu moom kese ak gaynde seen yéene mooy boo gaynde gi dikkoon jëfandikoo ko Sëñ Tuubaa Sëñ Musaa Ka nee na kuy dox ci kaw suuf mënoo tax Sëñ Tuubaa tiit kuy naaw ci jaww ji mënoo tax Sëñ Tuubaa tiit ku nekk ci kaw suuf ku ci kaw asmaan ak suuf ak fu waay mën a nekk ci àddina nee na fu yàlla wuute daal laay jaaxle Sëñ Tuubaa nee na fu yàlla wuute laay jaaxle waaye fépp fu nga xamante ni xam naa ne ci fii di ko wuute koo soo fi moom ca kaw benn jaaxle ak la leneen laay am mooy fee fa mu wóor na fii yàlla ne ko ca Ndar tubaab yi la ñuy bari wane fa jàllale jooju ñu boole ko gaynde suñ Musaa Ka nee na muy xontu gaynde ga nguróog tàndarma man ngi daa dégg ni gaynde gi njëkk a lekk mburu moom mooy gisuñ tubaab yorom ca Ndar ñu defi pexe def taabu waxtaan tubaab lépp lu muy def ci àddina da koy toog ak ginnaaw leen waxtaane ko ndax lu ko sonal ren bu déwénee mu sàkkal ko pexe lu mu daj ab coono ren bu déwénee mu wutal ko solution ñu ni kat kii nañ leen wax ci mbiram am ñu ni nañ ko rey am ñu ni kii moom solution bu rey jël bakkanam nii rek ci lu dul benn effort déedéet ñu ko defee nit ñi jeexal am ñu ni nañ ko génne mu dëppoo aaye ji suñu borom doon waxante ak rasulullah alayhi salaatu wasalaam yamkuru bika liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wa yamkuru llaahu wa laa xayrul maakiriin ñu dëppoo ci nañ ko génn aw yukhrijuuka ñu daal di koy fas yéenee génne woote Dakar ni ma ngi ñëw bu dikkee ni ngeen ko nu ngeen fexe ba kanam des rek def leen bi mu ñëwee Dakar dafa woor Sëñ Tuubaa bi mu jógee Ndar jëm si Dakar dafa woor si alxamis boobu bi mu ñëwee Dakar laataa muy ñëw waajal nañ ko wàccaay boo xamante ni lépp luñ jàpp ni lii mën naa lor doomu aadama rek keroog waajale nañ ko Sëñ Tuubaa bi muy ñëw Sëñ Tuubaa ñëw Dakar bi mu ñëwee Sëñ Musaa Ka nee na néeg bañ ko tëjoon am na fa ñaari guddi lekkul naan Sëñ Tuubaa bind ci xalima ak boppam wax ni idaa dakartu daalika al mabita wa daalika al amina taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin sabbaani llaahi nee na fanaan mi ma fanaan ci Ndakaaru saa su ma ko fàttalikoo damay bëgg a jël ngànnaay rek xeex
waaye nag su sama xel demee ci sama sang bi mbég mi may am fàttaloo ma naqar ya waaye lépp loo xamante ni jàpp nañ ni lii luy lor doomu aadama la nee na bi ma duggalee sama tànk ci biir néeg bi Sëñ Tuubaa nee na bi jëlee sama tànk ndeyjoor dugal ko rab bi ma njëkk a jam dafa jam sama tànk bënn ko suñu mosaaka nee na keroog munta sujjóot ngir tartar mu nekk ak moom ci loolu yi ñu tijji dara soppeeku jëmmam foofu jeex ñu boole ko yëpp boo xamante ne suñu mosaaka nee dañ koo yafal tamit fàdd nee na Sëñ Tuubaa nee na ci Jazaa u Zakuur la atuuf nee na bi mu jubee wut si ko wutewut ak boroomi laaf mel na luy naaw nee na benn buum takkiwul ci moom nee na mbedd mu sew la Sëñ Tuubaa nekk ci ñu dàq nag mu wuti ko bi mu jubee sëñ bi booba lañ mu noppee xam lii ndax nag la am Mbectemi TV. Mbectemi TV au cœur du mouridisme, au cœur du mouridisme. maanaam damay topp gëstu mag ñi li ma gën a neex ci seen liggéey mooy gëstu mag ñi ngeen di def loolu rek bëri naa ci mbokk taalibe liñ ci abonné kenn xamul nu mu toll waaye damay gën a soññaat di soññaat sama bopp bépp mbokk taalibe nga xam te ne yaa ngi dégg sama kàddu man Assane Sow maanaam nga abonné ci Mbectemi TV ndax rek li tax nga war cee abonné rek mooy Mbectemi rek daa doy lépp ndax mboolem ku toog ci xalifa gi rek Mbectemi lay ba ci Sëñ Muntaxa Albachir mi nga xamante ne ñëw na gën ñoo woo ci nga xamante ne mooy mbég mi kon gars yi li may soñ sama bopp di ko soññ mbokk taalibe mooy nañ abonné ci Mbectemi TV ndax abonné yi mooy doon tawfeex gi maa ngi ñaan ci darajey maam Cheikh Fall mu teg ci Mbectemi TV loxo ba nga xamante ne day doon bëri ko ci mbartal ku teg loxo mu dem ku tegal mu loxo mu dem ci barkeb Nuur Daarayni barkeb Jaalibatul Maraaxib barkeb Sindiidi barkeb wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin ñu ngi tudd ci kàddu yi baax a baax Mbectemi TV. Mbectemi TV. Mbectemi TV au cœur du mouridisme, au cœur du mouridisme.